ci samedi bi yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre atum 2021 mouvement bi di Goudomp Debout ci lëkkaloom ak coalition jàmmi gox bi amal ndaje bu am solo ci teewaayu seen militant yu takku ci quartier Dumassou ci njiital seen candidat monsieur Olivier Boucal inspecteur du trésor ngir mu leeral ci bopp nit ñi candidature am ci bopp mairie bu commune bu Goudomp ak conseil départemental bi moo tax balaa mitin bi nga xamante ne nii moom la ñu amal ci gaaw bi ci ngoon fële ca Dumassou moom monsieur Olivier Boucal amal na benn point de presse fële ca këram nga nekk ca cité millionnaire ci turu coalition jàmmi gox bi di fàttali li ñu jot a def ci diiru ñeenti at ci commune bi yëpp ak li ko wër. waaye Goudomp Debout yemul kese di naan de étudier ay problème yi nekk ci département de Goudomp ñu dañoo jot a def ay jéego yu baax a baax fii ci biir Goudomp comme dans tout le département. ci domaine santé defoon nañ fi ay consultation yoo xam ne dañuy indi ay médecins yu jógee fu nekk des médecins spécialistes pour permettre pour may suñu population ñu rencontrer des spécialistes yemuñu si loolu parce que ñun je crois que c'est la première fois ñu dégg ko dans le département nit ñëw naa leen dama leen di may ay lunettes correcteurs donc boobu suñu consultation dañuy indi non seulement ophtalmo muy diagnostiquer les problèmes donc de vue qu'il y a dans le département mais may leen 1000 lunettes donc ce qu'on fait parce que gisoon nañu ñu bëri am nañ problème boobu waaye xam nga lunette dafa cher trop donc ñu jotoon nag indi fii 1000 lunettes may ko population ñun santé bi nag vraiment def nañu ay affaires yu bëri parce que liggéey nañu aussi ak conseil départemental bi corona ñëwee fii tamit éducation damay dem rapidement parce que éducation ñun nag bi ñu ñëwee dañu ne woon pour suñu frères yi ñu jàng normalement dina làkk tubaab bu neex comme ni ñu koy waxee lecture moo koy indi. ci njiital seen candidat monsieur Olivier Boucal inspecteur du trésor ngir mu leeral ci bopp. dans les établissements moyens secondaires boo demee tey jii tous les CM yi nekk Goudomp ak lycée ba nga dem Simbandi même chose dañoo équiper seen bibliothèque. yemuñu ci loolu parce que toujours domaine éducation dañuy doon indi fi ay professeurs ñuy encadrer des élèves parce que ce programme de synthèse là. ñun Dakar dañ ko daan gisee avec Songué ñu koy gis ñu koy def dans la région de Dakar Thiès et autres waaye dafa loo xam ne amuloon Casamance ñun nag on est parfois des tricheurs parce que suñu gisee lu baax feneen dañ koy indi fii bu ko def fii parce que ñun fii rek la ñu am moo tax ñu daan jëlee ay professeurs c'est des professeurs d'université des professeurs dans les lycées d'excellence di leen indi fii Goudomp ñuy encadrer suñu rak pour préparer correctement parce que ñëpp xam nañu philosophie lu muy def ci élèves une matière boo xam ne c'est redoutable pour les élèves moo leen di gën a lor ci examen moo tax ñu doon indi ay professeurs ñu leen di encadrer won leen comment on aborde un sujet de philosophie. du domaine du sport Goudomp am na ay équipe fanion am na équipe fanion en basket mu ngi nekk D1 d'ailleurs beneen bi mu ngi national 2 bu sport bi waaye ces équipes fanion amuñu ay matériel moo tax léeg-léeg sax dañu war a déplacer wu nga am sa xaalis pour dem moo tax ñuy éliminer wu fii la ñuy toog Goudomp Debout bi ñuy ñëwee li ñuy njëkk a def mooy nee leen yéen doo leen toog ba xaar match am mais ñëw naan jàppale ñu parce que dañu war a voyager dès début d'année da ngeen def un budget prévisionnel comme ça ñëpp xam ni lii ngeen di soxla pour mën a dérouler de fin d'année bi ñuy dégager loolu ñu jàppale ci budget boobu comme ça tey jii dañuy dem vraiment participer à tout demoon ren gi ba final régional waaye perte nañ ko mais ñëpp gis nañu ce qui s'est passé là-bas ça Goudomp Debout je crois que moo leen ko permettre ba pare jox leen équipement complet loolu dañu koy def en même temps avec les ASC ici c'est ça dans tout le département ak parrainage ñi nekk di def di indi loo xamante ni nit ñi tàmmuñu ko gis fii
loolu def nañ ko même dans le domaine économique ak jigéen ñi dañ koy def tamit parce que dañuy financer jigéen ñi di leen jox matériel pour permettre leen ñu liggéey. moom monsieur Olivier mi ngi wane jafe-jafe yi nekk ci commune bi ne bu ñu ko falee jafe-jafe yëpp dina ci indi saafara. programme bi ñuy bind nii programme bi ñu koy tëral ci 6 points ci 6 points yooyu daanaka pour ñu développer Goudomp suñu développer ces 6 secteurs là Goudomp dina nekk une ville émergente. waaye ma koy rappelé waat fii nii pour nga mun développer Goudomp dafa am des préalables te préalables yooyu état moo mun a tëral fii ci biir dëkk bi am na ñoo xamante ne du ñu ŋaañ le conseil municipal yi naan ñoo ko deful parce que ay projet de l'état comme ay Promoville ay Puma ay Prodac ay je ne sais quoi yooyu yëpp du mairie bi moo ci war a taxaw. Je crois que l'État doit être équitable dans la redistribution des services publics. Nous devons nous concentrer dans des zones pour ne pas faire ñeneen tey jii Goudomp dafa nekk département bi gën a souffrir ci conflit Casamance. Donc mënuñu comprendre que ñu am une agence comme l'ANRAC mu nekk fii Ziguinchor dafay def di gunge population yi delloo seen village alors mënuñu def benn effort même bu dee benn village dañuy retourner ñu liggéey seen kii ñu def ko fi def lu fi dara Ziguinchor la ñuy yem même bu fekkee ANRAC nag c'est une affaire de Ziguinchor nañu génne Casamance nañu ne une agence nationale de relance des activités de Ziguinchor nañu génne tur Casamance parce que ñun ci Casamance lañu bokk waaye mënuñu ne Casamance ñu bokk ci Casamance ba pare ñu gis suñu bopp ci projet yooyu loolu la ñu nekk di réclamer ñu naan gis nañu feneen nag président day romb ñu sànni ko xeex te duñu fenn ñun c'est parce que mënuñu ko def dañoo yaru takku ci quartier Dumassou ci njiital seen candidat monsieur Olivier Boucar inspecteur du Trésor comme ay mbaam duñ ay xar loolu laa mën a wax merci. moom monsieur Olivier muy am yaakaar ci askanu Goudomp ci 23 janvier ci ngoon duñu dégg lu jàmmi gox Goudomp de vivre ci voté commune bi ci voté commune conseil départemental bi yëpp askan gi nga xam ne militant taxaw tem jël ndam na fii ci département bi ak département bi Goudomp TV info Moustapha Sy